bismillah allahu akbar asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ci yàlla ñu ngi nuyu kenn ku si nekk si turam ak jëmmam di leen ziar di leen ñaanal yàlla te di ko sàkk si yéen ñoo nekkee ci weeru rabbil awal bi ñu ne ñu ngi présenté suñu jëmm yu xew yi man ñu may wax Kéba Jammeh maa ngi dëkk Diamaguène bokk ci jaam ya daayira boobu mu ngi tudd daayira Nahda Farhoun li Jaamiyatu Ansaaru Diin al muqaddamul kabir bi bu koy wax Cheikh Daouda Abdoulahi Dramé Thiaroye Azur jaam ya boobu ku ko sos mooy Cheikh Ahmed Dame Ibrahima Niass ñu ko gën ko xam ci Papa Dame al Khalifa waaw ginnaaw présentation yooyu jaam ya bi wala ñun jaamu yàlla yi nga xamante ni ñoo aj ci daayira bi nu ñuy waajee suñu gàmmu mooy gannaaw balaa weeru gàmmu di taxaw ginnaaw ay waxtaan yu bari ci ay réunion ci daje ci jëmm waaye daje ci plateforme yi nga xamante ni ñooy ay WhatsApp di waxtaan su naka la ñuy jëmmalee jóge koo fi bi ñu jóge koo fi pour dem utali ji Medinatul Cheikh Ibrahim ci anam bu mu gën a rafetee nan lañ fay demee nan lañ fay yóbbaloo waaye naka lañ fay nekkee ginnaaw si ay daje ci ay waxtaan yu bari ci bis yu ute waaye ci waxtu yu gudd loolu lañ nekkee ginnaaw bu loolu bu weeru gàmmu teroo muqaddam bi day génnee